bonne année 2022. Wara xasu kuñ way da xasu souhaité bonne année hein wara sin kurumba nga laga na lingondi laga na lingon o fan sin laga no do xasu tok domé xarsa xartis ki an fama suxo mbugata na soni ka lemen ci souhaité bonne année en laga na sine ke ñango dang jom do xéri inshallah rabbi sambalé parisien samba janké dawda ndjay limina lamane ke bi xaqlen xore ñan angatu nan to gat digamé suko ngo sonaris nanya ayan safana aga kinoya oga deber moko be gam patanta dawda ndjay waytina dang long vie à toi nous tous inshallah rabbi ha witin khana khana ngabone kha chaîne youtube nga ha troupe soni karaka fo lomnu chaîne youtube ngoma khana ngabone kha abone kha gana abone o fubu sun ta khakum pan o gana ni cassette tourner ne o gana ni tel tourner jamanu tanni wona khasu susu tintina dinte ya khasu bakka khalanya fama suwan khasu mbonane sambe ko mo fulay dambele jenab silla sindike ba khasu fanta olof khasu susu su zuir ni kususu ta mpa wangete ke yok aya ha ngent ke yok anta yok ngay ke anti e fa an muke ay muke fa anget ke yok atu wuro ma na ro ta xen xen ya anti ki ngonti ngonti eh ankura ma ka jiya ba ankura ma ka jiya ba ngonti yo mpa tu wuro mu wa xen kena aga xen ken yo aga na ka gawundu na wonda du ngent dibi amel e gune xene agala gala wundi xeke antu wundi antu dunia la nga ya kuna ti ngarde ngarde ngant ke ngant ke yo ngey ngi sebe ga yo ayo sebo sebo ngo liya ngo liya ngo liya ngo liya nam ti nam anna ken ti ya ati mu ko la ma xiji way ti mu ko la ma xigande to mu fay ti mu ko la ma fet fatadi to mu fay ha illa ma ganta ni ko la ma foyo ko yo kenn ke ta am so la xakle na mo ay tinya allah mu ati mu ko ma xigande mu ko ma to mu yaram ko ma ha man ne ti kesh ha du fonctionner la siri ha du fonctionner la siri ma ranti ni ngay jotan bi